Salaamaaleykum la famille, salaamaaleykum Sénégal, Mr Thiam, comme d'hab. Family 221 TV, guys, respect. Comme d'hab, di bëggee di shout out sama gars yi Dani borom Omega Logistique Service maa ngi lay bëggee di la shout out di bëggee suma beneen pro Aliou borom Aliou Création maa ngi lay shout out di la shout gars yi te ñu ñëw tey ci kaw Doudou bi nekk ci série Adja gis nga fan yii nii mooy def buzz moom collé nañ ko buzz bi quoi juste après li nga xamante ni mooy le motif bi daw dans les réseaux sociaux comme quoi que ni que xam nga dafa am benn gel bu ko photo xam nga ak ay awraam xam nga mu nekk loo xamante ni man personnellement parlant daf ma métti quoi daf ma métti dans la mesure où damay jàpp ni soxorte la quoi soxorte la parce que xaaw yi sutura doomu aadama moom bokkul leneen ci lu dul soxor bon boo xoolee histoire bi fu mu tàmbalee mooy nekk ay boy la yu nekk ci kaaw bi fii xam nga ay gel yu nekk ci kaaw bi fii xam nga ne seen benn copine xam nga jimal oo Doudou moom boo ko oowee rek xam nga tàmm na gel bu ko ow rek xam nga muy foofu ci ay awram kon déjà Doudou gars yi xamee nañ la loo xamante ni xam nga pour man bon bu dee lu am na bon du lu nice ci sa image du lu nice ci Doudou bi ñu xam en tant que artiste du lu nice sax ci Doudou beneen bi ñu xam ci boo xamante ni nekkul artiste c'est Doudou en personne en privé boo demee ba gelle di ko waxante seen biir kon donc tu as intérêt Doudou à ce que bon nga arrêté ko wala à ce que nga xool nan ngay doxalee quoi bon dégg na sa benn vidéo nga ni yu mel ni dafay dem ba nit bu la woowee appel vidéo sax doo ko ñeme jël ba ci say copain sax ba ci say gaayen ba ci ñi ngay nekkal c'est vrai su fekkante ni léegi dañ lay enregistré en appel vidéo wala ñu lay capture d'écran pour après jébaane la dafay dem ba ça fait peur ba dafay yàq ay relation dafay yàq ay diggante parce que tey di nga am sa benn copine wala di nga am sa benn copain wala sa cool gaayen sax mu kul appel vidéo sax yow yenn heure yi sax yow doo ko ñeme jël parce que yaa ngi xalaat boo ko jëlee xam nga après mooy loolu noonu mais loolu noonu yëpp dafay fekk ni rek yow nit ki tu es déjà préparé buñ la xamee yenn yi parce que nit ki buñ la xameewul yenn yi rek fexe la du yomb mais buñ la xamee ci yenn yi rek fexe la dafay yomb surtout nag boo nekkee un homme public parce que quoi qu'on puisse dire Doudou yow maintenant tu es connu tey moomatoo sa bopp tey moomatoo sa image tey sénégalais yi ñoo la moom public bi lay seetaan moo la moom business bi ngay def business boobu moo la moom te su fekkante ne da nga bëgg a demee li nit ñi di am ci business bi suba bépp teranga boo xamante ni jombul doomu aadama nga am ko ci li ngay def il va falloir que tamit sa image nga xool noo koy soigner parce que ku ne acteur rek wax image dëgg la nit ki am personne li tax ñu koy seetaan contenu bu muy am ak fond bu muy am ki koy jëmmal mooy nit ki kon yow mii di jëmmal loolu noonu wax nga sàmm image bi nga xamante ni moom la ñuy gis à travers ci li ngay def image bi nga xamante ni moom la ñuy gis à travers sa personnalité parce que loolu mooy tax si loolu dugg rek nga mën ci am xaalis bi mooy tey sa image boobu noonu moom mooy attirer les sponsors moom mooy attirer les entreprises à ce que lépp looy def rek mu que ça soit téléfilm la que ça soit vidéo la que ça soit photo la que ça soit ci réseaux sociaux la nga mën leen a am nga mën a gagner ci ñoom mais si image boobu noonu fekkante ne yow defaroo ko sàmmoo ko comme elle se doit là tu perds beaucoup man soxorte laa koy jàppee parce que di yor yenn image nit ñi yenn photo nit ki wala ay vidéo nit ki nga jël ko dugal ko ci réseaux sociaux yi dugal ko ci internet bi ñëpp di ci jot uniquement dans le seul but pour yàq deram pour man soxor la quoi même su fekkente ne xaalis nga ci am sax xaalis boobu noonu jaru ko quoi man Adamo man dama koy tegganeel Adamo man au début man personnellement man je le suivais mais après je me suis dit que jaratul ma koy suivre parce que ñun ñuy di ko suivre ñun ñoo koy dooleel parce que bu demee bay am yenn audience yi rek mooy tax muy am courage yu de gën di def li muy def ñi nga xamante ni ñooy ay complice am parce que su ma ne ñi nga xamante ni ñooy ay complice am mooy Adamo il est dans son coin toog fi mu toog mais ñen ñoo koy jox vidéo yi ñen ñoo koy jox image yi muy jot kon ñooñu noonu tamit mooy ay complice laa leen jàppee ay complice su Adamo laa leen jàppee comprendre nga mu nekk ay nit ñu bon yoo xamante ni leen leen di dundal rek mooy gis nit ki deram yàqu leen di dundal mooy nit ki di souffrir kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo doon suivre Adamo wala ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo koy seetaan tout le temps ñun ñoo koy dooleel ñun ñoo koy may audience parce que fii léegi mi nga am audience rek dafay am audace su def lu muy def fii léegi moom mi nga am audace su def lu muy def rek ñu bon ñi nga xamante ni ñooy say ay complice am ñooñu naa la mën a tuddee ñu bon ñi nga xamante ni ñoom ñooy se donner tous les moyens qu'il faut
pour am ay vidéo jàmbur di ko jox te ñu continuer ci lance boobu noonu kon encore une fois Doudou xam nga jëmal defaraat sa toogaay jëmal gën a sàmm sa image jantal bro nga xam nga yaa ngi def liggéey bu nice liggéey boo xamante ni Sénégal yi dañ koo apprécier du moment où commencé nga am benn audience bi rek du moment où commencé nga am benn tour bi rek da nga war a di moytu ñi nga xamante ne ñoo nekk au devant de la scène il faut que ñuy moytu doomu aadama da ngay moytu boo xamee ne lii boo ko defee lii moo la ciy fekk wala dugg nga ci lii nga dugg kat am na yu muy bañ da ngay fexe yooyu noonu muy bañ ñu bañ rek di ci fekk kenn du juum nag nit moom dafay juum et que nit bu juumee tamit mu am modeste wu ne damaa juum dañ ko koy nangul tu as vu Doudou Adamo ñaata nit la fi jébaane récemment gis nañ fi kaawu nday bànn la xaw ma nday bànn yaa xaw ma nday banaana comprendre nga c'était le même cas avec Mbathio jël ay image yëpp dugal ko ci réseaux sociaux yi après voilà mooy loolu noonu yàq dara jàmbur yàq image yu jàmbur surtout que léegi nga xamante ne mooy loolu da ngay dem ba dañ lay yàq tey pour suba des années à venir dans le futur ñi nga xamante ne fekkee wuñu woon sa jamono wala sa temps wala sa époque ñooñu ñu xam ci yow lu mbon parce que loolu kese lay firndeel te ñu yàq sa der tey pour suba ñi nga xamante ne fekkee wuñu woon sa temps mën a xam sa mbon kon encore une fois gars yi ñuy moytu ñun ñi nga xamante ne tout le temps ñoo nekk au devant de la scène ñuy moytu du tomber si yenn pièges yi xam nga xam tamit ñu ñuy waxal xam tamit ñu ñuy jokkalanteel appel vidéo yi mënul ñàkk appel vidéo moom mënul ñàkk ala kuli te ñuy woote appel normal te ñuy jël ay appel vidéo mais nag jël appel vidéo taxul nga def naka sudul noonu mun nga jël appel vidéo causer coolment nicement tranquillement fii ba ilaa yow mi din kenn du am leneen luñ lay reprocher encore une fois xam nga ñu koy masawu suñu bro gentle bro Doudou xam nga rek di la gën a ñaax nga gën a xoolaat toogaay bi gën a defaraat toogaay bi Mr Thiam comme daab gars yi famille 221 TV bu leen fàtte di abonné may ñu benn j'aime partager les vidéos la famille respect